la taxoon mu génn lam fa dajoon ci coono gi yëpp danañ ko mën a fàtte ndax safar gi moom wax dëgg yàlla màggal gi mbégte mi ngay dund ak nit ñi bernelee ruux yi ak ñi fi ñëw ñëpp yaatal leen demeek ñoom noo xam ne daanaka am na ci ñoo xam ne ñu ci bari sax fi mu toll nii du ñu xam dëgg-dëgg lan mooy sabab bi en tout cas rek ñëw nañ ci cant gi te boo leen waxoon lam demoon coono ya boo moytu duñ berne yi ngi leen jox duñ ko talaleek ngir aw mettit ak tiis kon loolu lu am solo la bisub cant la boo xam ne sant nag yàlla ko njëkk a dégle ne sant leen yàlla ne sant leen nit ñi sax nag ndax ku sant nit ñi doo sant yàlla insa sam kon alxuraan soññe na ci hadis soññe ci borom xam itam soññe ci bu baax a baax kon daal lu am solo la xëy na nag xëy na nag loo gis ñu koy def faaw mu am ay anam am na ñoo xam ne dañu ko def ci anam goo xam ne. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partagé suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi din noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen jafe-jafal ci bis bu tedd bi muy ci bisu safar bu am solo di ko waajale màggal Touba di ci ànd ak télévision Al Mouridiyyah TV di rafetlu jéege bu baax a baax a baax. daayira bi daf ñoo tànnoon ci ñu waxtaan ak ñoom maanaam ñu seq ak ñoom benn waxtaan wala fàttalante nafarante ndax sati Maam Mor Jaara yi ñëpp rek ay borom xam-xam lañ ñëpp ay borom xam lañ. thème bi nga xam ne moom la ñu joxoon itam mooy al manhaju tarbawi inda Cheikh al Xadim mooy yar ci gisinu Serigne Touba radiyallahu anhu maanaam at tarbiya fil manzuri al xadimi yar ci ni ko Serigne Touba radiyallahu anhu gisee ni mu ko jàngalee ni mu ko pratiqué yar boobu nag am na ay pàcc yu yaatu ci niñ ko jàngatee sukkandiku ci am mbindam lépp liñ ciy traité itam nag dañuy dellu rek ci am mbindam waaw comme li nga xam ne daal mooy méthode bi Sëriñ Tuubaa daan yaree yaa xam at tarbiya ruuxiya bala wala at tarbiya al ilmiya bala tarbiya ruuxiya bi mooy la aju ca wàllu ni mu daan yaree mag ñi di leen jéem a manaleeg seen borom di leen jëmale ci sun borom subhanahu wa taala jéem a defar seen ruux loolu masira la boo xam ne tarbawiya la ruuxiya bu am solo waaw ci beneen façon bi itam at tarbiya al amaliya dana ci ñëw bu baax a baax tarbiya sulukiya al ijtimaiya tarbiya al ilmiya yooyu yëpp dañ ci wax tarbiya ijtimaiya surtout yooyu sax nga xam ne danañu seetlu bu baax a baax ne xëy na ci ñi ñi traité tarbiya lu ci ëpp danañ ñëw ci at tarbiya ruhiya mooy ni mu daan yaree ci wàllu jëmale leen seen borom waaye nag lu aju ci wàllu éducation sociale bi maanaam lu aju ci wàllu société bi nit ñi nañ ci war a comporter si bi jàngale ko muy lu leer nañ cay bayit loolu itam fas nañ cee ñëw ndax gis nañ ni daal xëy na ñi ciy dugg taxut mu bari loolu gën naa tax itam ñoo am mbégte lool ci màggal gi de xam naa moom mënuñ cee soññ kenn daanaka suñu bopp rek la ñuy soññ su defee képp ku ci soññ itam nag alhamdulilah mooy bis la boo xam ne bisub cant la dëggale li ci xew ci taarix xam nañ ko bi Serigne Touba radiyallahu anhu di génn fii di dem ci tukkeem ba dégg nga di dem ci tukkeem ba loolu nag ay xew-xew la yoo xam ne tukki ba wax dëgg yàlla daj na ci loo xam ne lu tis a tis la loolu ay xew-xew la ay ahdas taarixi la yoo xam ne mulima yoo xam ne wax dëgg yàlla yu métte la waaw daanaka sax boo ko dee fàttali ko ci jamono yii nii moom boo maytu dootal a safar waaw wala ñañ jàpp ni ñoo ko sabab kon kenn du ci màggal si dégg nga moo tax daanaka suñ borom fayee na ko boo xoolee sëñ bi ci stratégie daanaka bisub cant la ko soppe loolu la ko soppi nga xam ne la taxoon mu génn lam fa dajoon ci coono gi yëpp danañ ko mën a fàtte ndax safar gi moom wax dëgg yàlla màggal gi mbégte mi ngay dund ak nit ñi bernelee ruux yi ak ñi fi ñëw ñëpp yaatal leen demeek ñoom noo xam ne daanaka am na ci ñoo xam ne ñu ci bari sax fi mu toll nii du ñu xam dëgg-dëgg lan mooy sabab bi en tout cas rek ñëw nañ ci cant gi te boo leen waxoon lam demoon coono ya boo moytu berne yi ngi leen jox duñ ko talaleek ngir aw mettit ak tiis kon loolu lu am solo la bisub cant la boo xam ne sant nag yàlla ko njëkk a dégle ne sant leen yàlla ne sant leen nit ñi sax nag ndax ku sant nit ñi doo sant yàlla insa sam kon alxuraan soññe na ci hadis soññe ci borom xam itam soññe ci bu baax a baax kon daal lu am solo la
xëy na nag liñ ci xëy na nag loo gis ñu koy def faaw mu am ay anam am na ñoo xam ne dañ ko def ci anam goo xam ne guñ mën a gërëm la dañ ko def ci def ay kuréelu xasida di dundal ru waaye di ci jàngaat di ci fàttaliku di jël ay bind yoo xam ne dañuy gëm di gën a yeesalaat suñu relation suñu diggante suñu borom ci jàng alxuraan yu bari waaye ci sant Serigne Touba sant yàlla xéewal gi ñu xéewale Serigne Touba xëy nag mën naa am yeneen rax ci yu bokkut ak yooyu nag du luñ mën a rafetlu moom alaa kulli xaal waaye liñ ci mën a rafetlu daal képp koo defee ni ko boroom sàkkoo muy sant yàlla nag xam nañ ci yow muy composé wu waaw gan ñi ñëw itam berneel ci wàllu ruu waaye ci wàllu berneel yaram yi berneel ruu gi itam waaw ci anam daal koo xam ne ni ko suñ bi bëggee ku ko defee noonu rafetlu nañ yaa ca toppaat nag moom wax dëgg du luñ mën a rafetlu alaa kulli xaal waaw moom alaa kulli xaal am na ñu koy defee ci anam giñ soxla waaye am na ñu koy defee ci anam goo xam ne moom bu suñ bi ñëwoon jàpp naan mën na ko tere waaw jazakumullah léegi boo doon tënk waaw ñu ngi ndokkeel bu baax a baax télévision Al Mouridiyyah wax dëgg yàlla day def liggéey bu am solo ci màggal gi ak ci budul màggal yi nga xam ne moom mooy événement yi nga xam ne dafay ci diina yëpp sax loolu moom ràññee nañ jël ci lool sax surtout loo ji ci wàllu mouridisme loo ci wàllu murid gi seen yëngatu moom ñëpp a ngi koy rafetlu ala kulli xaal te ak laabir geek sawar gi programme bu diine yi da ngay seetlu ni daanaka bu ci am rek da nga leen fa seen kon nekkal nañ fi wax dëgg yàlla ñu ngi ci activité murid yi bu baax a baax wax dëgg yàlla loolu mën a rafetlu la gis nañ itam ay jotaay yu am solo rek yoo xam ne yu diine rafetlu la mooy daw ci télé bi loolu tam luñ mën a rafetlu la di rafetlu itam jéego yi nga xam ne daayira bi mu ngi koy dox ndax buñ dee xool li sabab ñu dajale daayira bi ak activité yi daanaka doo ci gis lu génn lislaam loolu nag luñ mën a rafetlu la kon ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ko daayira bi waaye aar ko ba loo xam ne lu sëriñ bi gërëm lu ci bi jazakumullahu khairan. waa boo gisee liggéey bi dafa am lu sabab ñu sos ko li ko sabab mooy ñun dañoo nekk waa kër Maam Maaram ñi ci bokk ñëpp waa kër Maam Maaram la ñu xalaat ne waa kër Maam Maaram warul yem ci rek ñu lay siyaare ngay toog ca kaw waaye dafa war a am loo liggéeyal Maam Maaram ñu ne liggéeyal Maam Maaram nag dara jiitu ci lu dul xam-xam nag buñ ko waxee muy jàng ak jàngale ak gëstu ci suñu mag ñu baax ni jàng bi mooy taxawal ay daara ak tamit daara yi jot a taxaw ba pare ñuy dajale ay ndimbal di leen ko yut di leen jàppale loolu mooy wàllum jàng bi ak jàngale bi gëstu it ci suñu mag ñi mooy Maam Maaram ak njabootam rawatina nag Serigne Touba bi nga xamante ne bokk na ci wala boog mooy ki gën a taaral waa kër Maam Maaram ñuy gëstu ci ñoom taxawal benn commission boo xamante ne commission culturelle lañ koy wax nga xamante ne benn yitte kese lañ am ngir suñu mag ñooñu ñu leen gëstu di leen bind saa yu bis bi jotee ñu génn ci ab téere tasaare ko ci mboolem ñi nga xamante ne ñooy waa kër Maam Maaram ñu ne it du yam foofu dañ caa war a boole dimbal ndax gis nañ ne ndimbal lislaam soxal na ko lool Sëriñ Tuubaa it nekkoon na yitteem ñu ne ndimbal nan lañ koy defee mooy dañuy dajale suñu alal ki am xéewal indi ki am xaalis indi ki am dund indi saa yu weeru koor jotee ñu dem ci ñi nga xamante ne yittewoo nañ ko mooy ci biir dëkk bi ak ci sancaan yi di leen dimbale loolu it nekk na suñu jëm-jëm الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودع من تعظما أكرمني الباخي الخادم بأنني عبد الخديم وجاد لي بما يدوم بحبله معتصما له ختام
ربي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقاء عصما لقد فالو الأثيم وقد لي در النظيم ولي كان نبي عظيم ولي خاد النعما أجابني بالعظام في النشر والمنتظم وضع ذات عاسمي ولا يزال منعما هو الإله والزمان معلي السماء بلا عماد وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما yoo xamante ne yëgal nañ leen liggéey bi ñoom it ñu tàbb ci liggéey bi ñii ñu yebal seeni doom ñu tàbb ci loolu daal mooy sabab. waaw maam Maharam sëriñ bi mi ngi bàyyikoo ci maam Maharam mooy maamam waaye ni ma ko waxee maam Maharam moomu boo xoolee ci Sénégal mboolem magi lislaam yi fi nekk mën naa wax ne daanaka ñëpp ci maam Maharam la ñu bàyyikoo daanaka ñëpp ci maam Maharam la ñu bàyyikoo parce que ginnaaw sëñ Mamour Ande Sali maam Balla noonu la ngay toppee ba àgg ci maam Maharam noonu la sëñ bi demee ak maam Maharam. gi ni ñu ko tënkee bi ci jiitu mooy lu jiitu bis bi ci safar gi amal nañ ci ay activité di dimbale nit ñi daan nañ def ngoon gu jot ñuy defar ay dund di santale sëriñ bi ndax lii li ko sabab bokk na ci sëriñ bi ba mu jugee ca ba mu jugee ca tukki ba dafa toog ne santale leen ma sama borom ngir dem gi ma doon dem. sant googu nag berne ràññeeku ci lool te berne ku ne berne ne jox nit ki mu lekk ku ne berne ne jox nit ki mu naan ñu ne danañ berndeel nit ki ci biiram mooy dinañ ko jox mu lekk dinañ ko jox mu naan nga xamante ne bi weeru safar gi yëpp ci loolu la ñuy dox ba bis bu tey bii mooy nekk tëj gi ñu ne it ku ne berne it berne ruux dafa am berne ruux gi mooy xaside yi ñuy yëkkati mooy alxuraan bi ndax bi ñu ñëwee njëkk nañ fee amal njàngum alxuraan ndax sëriñ bi léppam ci alxuraan la tàmbalee dëkk bi sax ba mu koy sanc ngir mu nekk daaray alxuraan moo taxoon ci la ñu jiitu ba ñu paree it amal nañ fi ndurusum xasida kuréel yaa ngi ni di jàng amal nañ fi it thème bu am solo thème bi war a jëm ci tër bi yëpp yoonu murit naka lay demee ak yooyu loolu daal moo sabab bis bii ni ñu woote fi tëj gi mooy liggéey bi ba mu sosoo yàggut ci ñetti at la toll te dañoo am yéene ñëpp tàbb ci képp koo xamante ne ci maam Maharam nga bokk ñi ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi ndax kat ñi ci nekk ñëpp ay ndaw lañ di ay mbàkki ñoom ñëpp waaye dañuy futteeku di laxasaayu di liggéey kon ñi ngi sàkku ci képp koo xamante ne maam Maharam ñor na la nga ñëw def ci sa liggéey waaye même ku bokkul ci maam Maharam sax ñi ngi lay sàkku sa ñaq nga jël ko def ko ci liggéey bi ndax dara rëy sëriñ bi génn ko. ñi ngi sant it ñi teew di sant it waa télévision Al Mouridiyyah nga xamante ne bàyyi nañ seen yitte ñëw di leen sant bu baax di leen gërëm.